mbokki Jolof 221 ñu ngi leen di nuyu waaye di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax bu ngeen gisee kilifa gi nag jarul ngeen koy laajte kilifa gi yaakaar naa ni miin ngeen ko fii nga xamante ni moom mooy chaîne bu mag bii nga xamante ni moom mooy Jolof 221. tey nag Jolof 221 dafa taalati caméra woom ñëw seet ci kilifa gi nga xamante ne ni moom mooy Cheikh Malick Nouroudine borom Sénégal Dubaï borom xalima gi kooku tey moom lañ seet si fii nga xamante ne ni moom mooy Kër Mbaye Fall bëgg sekk ak moom waxtaan. sëñ bi ñu ngi lay nuyu te di la siyaare waaye di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi nga xamante ni moom mooy Jolof 221. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi hamdan sakirin wa salatan wa salaaman atamani laahi fi malaan wa ala nabiyina muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bi daxwatihim wa thanna bi sunnatihim ila yawmi din summa amma baxda aywa al ixwatu al hudur wal aqwaat al fadilat nuxayikum jamian ahlu Jolof TV wa aqulu lakum marhaban bikum salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah sëñ bi nga xamante ni nee naa la génnam yombul waaye heure bu génnee rek am na njëriñ lum nar a jox li nga xamante ni moom mooy askanu Sénégal. sëñ bi ñu ngi lay nuyu waaye nag sëñ bi tey dama bëgg balaa waxtaan wi di xóot ñu fas yéene dugg ci wàllum seet. ndax seet ak ñaan yàlla ñaar yu jegewante la waaye est-ce que ñaar yu benn la sëñ bi lan mooy seet. waaw rasulullah nga ma ci point bu am solo macha allah tabarakallahu xam nga seet. dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. mën naa la wax ne boo demee ci sunna mën naa wax ne maanaam jamonoy jaahiliya ñu bëri daan nañ seetlu. ci arab yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla yokk leeram yal na yàlla jublu ci moom. amiin gannaaw bi nga xamante ni Jibril mu ngi koy feeñ ci xaaru Hira. jógee ne foofu lu koy feeñu xamul la mu dem wax ko soxnaam Xadija. ba mu ko waxee na ko wax ko Xadija yoon ne ko lu may feeñu daal jaaxal na ma mun naa ma jàngal jàng te doonu may jàng. mu ne ko nañ dem ci benn borom xam-xam bu ne fii bu ñuy wax Waraqat ibn Nawfal. bu nekkee lu lay feeñu jinn la. waaw wala lan la lu moo doon danañ ko xam borom xam-xam boobu seetkal la woon. mu seetal ko ne ko li ma la mën a xama daal mooy. la daan dikkal yonentu yàlla Nuhun yonentu yàlla Muusa yonentu yàlla Aarona lii moo lay dikkal muy Jibril alayhi salaatu salaam du saytaane du jinne malaaka la te maa ngi ñaan yàlla ëllëg bés bu ñu lay génnee mu fekk ma bokk ci ñi nga xam ne ñoo lay xeex la yonentu bi jooy sallallahu alayhi wasallam ne ko danañ ma génne mu ne ko danañ ma génne loolu seet moo ko warloo bu dee ci alxuraan nag wala ci sunna yonentu bi sallallahu alayhi wasallam digal na ko ci listixaar waaye ci anam yu fasanti ko ba tey wax na ci addis boo xam ne wax dëgg yàlla am na ci lu mu ci tere dana laysa minna man tayyara aw tuhira lahu aw sahara aw suhri lahu aw sakkaana aw sukkina lahu ne ñii def yi bokkuñ ci man ñii naawal picc ak ñu koy naawloo ñii njabar ak ñu koy njabarloo ñay def yenn yi nga xamante nii islam nanguur ko waaye nag seet dafa nekk loo xam ne mbir mi képp nit ko am aajo bu mu mën a doon waaw wala mbir mu la jaaxal lu mën a doon Alxuraan dafa wax ne uutu maanaam waxul aatu buraan in kuntum saadiqin lépp lu ngeen dugg bu nekkee mbir la tamit dalil macha allah waxul aatu buraanakum in kuntum saadiqin bu nekkee li ngeen def nii dafa nekk loo xam ngeen ci preuve waaw indi leen seen preuve boo xam ne wa aatul buyuutu min abwaabiha duggee leen néegi ci bunt yi kon nag lépp lay duggee néegi ci bunt yi dafa laaj dégg-déggin mooy mbir mu nekkee da ngaa jaar fa nga war a jaar te bëri na loo xam ne tey boo ci seetloo woon xool ko waaw nga xam ko bëri na safaan bu ci nar a am du la bett bëri na la ci nar a xam du la bett seet nag nekk mbir mu sensible nekk mbir mu doy waar dëgg la waaye nag fan ngay seetlu ak kan moo la seet ak kan moo la war a mën a xamal say mbir nit da nga ñëw ci moom du la mos a gis nga dem ci nit ku dàq seet mën laa wax dara lu leer nga dem ci nit koo xamante ni mu wax la say mbir boo xam ne la moytul nangam bés nangam danaa waaye nit ki gannaaw kii nit la fekk yàlla da ko may ci xam-xamu seet seet nekk mbir moo xam ne rasul bu ñu doon wax tey du jeex ñun ku ne xam nañ ci wàllum seet macha allah dañaan lépp looy nëbb bu ñu ko wax dëgg la waaye lépp luñ jàkkaroo yow loo xam ne mbiram seet luñ bëgg xam dañ la koy wax macha allah ci zaahir ak ci baatin lépp nag mu tegu ci sunna tegu ci li nga xamante ni suñu xam-xam yu maam la macha allah mais nag seet dafa nekk loo xam ne moo ñaan yàlla mën naa wax du benn parce que nit dana mën a seet te du mën a ñaan nit dana mën a ñaan te du mën a seet ah bon waaw am nañu yàlla may nañu boolante ñaari xam-xam yépp mën a seet mën a ñaan allahu akbar lu ñu wax dëgg la lu ñu wax dara du ko dindi yàlla nag alhamdulilah rabbil alamin yàlla dimbal nañ ci côté yooyu gëstu nañ ci xam-xam yoo xam ne tabarakallah macha allah seet moom lu ñu ci wax dara du ko dindi macha allah lu ñu wax ci seet dëgg la macha allah kon loolu la am benn point wax naa pour leeral la ko ci mbirum seet nga xam ne laaj nga ñu ko macha allah ki ngeen jëmm ji ngeen jàkkaarloo nag moom mooy Cheikh Malick Nouroudine nga xamante ni mooy borom Sénégal Dubaï ku ko xamul it dégg nga ko ndax yaakaar naa ni borom contrat yi waaye ki nga xamante ne ni moom ngay seet si suba nga am kayit tukki fu la neex ci àdduna di dem dikk kooku mooy kooku mooy Serigne Hadji Malick nga xamante ni moom mooy borom Sénégal Dubaï tey nag dañu bëgg waxtaanaat ndax seet moom du ma ci doyal ndax te it ku la sa domaine la ku gis nii ngay waxee xam ne da nga nekk en l'aise ci seet seet ñaata façon seet moo am ak ñaata façon seet ñoo araam ci lislaam ak yu dagan
d'accord xam nga seet rasul da nga ma laaj loo xam ne bu dee ñaari façon seet moo am façon seet yi am bëri na waaye yi nga xamante ni la islam nangul mën naa wax ne listixaar islam nangu na ko islam nangu na ko lan mooy listixaar listixaar dafa nekk loo xam ne bu dee ci xam-xam la yonent bi jàngale la ci li gën a teel a teel nga xamante ni am soxla am aajoom julli ay ràkk am ñaan yu may ñaan yàlla wan ko ci mbir mu ndax leer na am leer loolu ñu tuddee listixaar am na ci ñu ko tuddee fanaanoo ba tey am na ñoo xam ne da ngay ñëw ci mbir wax lañ seen aajo ñu am lu ñuy def fanaanoo say mbir bu ba si te ñu wax la ci lu leer nañ waaye la nga xam ne la islam nangu tamit listixaar moom anam yoo xamante ni la ja mooy comme ni ko yonent bi jàngale pourtant bëri na ci téere ñëpp a ngi koy lire waaye nag bu dee ci xam-xamu seet yoo xam ne xam-xamu mbir la am na loo xam nag xam-xamu cosaan la du lu ñuy wax am na loo xam nag lu ñuy nëbb la lu ñuy côté la parce que mbir na bëri na mbir yoo xam ne jamono ji dafa bëri piraat ci àddina bi léegi da ngay wax say wax ni dagg la dem ndox leen yaa ngi comprendre bosse ko defi leen affaire fekk maanaam say vidéo la bëgg jàll waaye tey su ma la waxoon lan mooy seet dafa nekk mbir moo xam ne nit ku nekk bëri na looy dugg wala yàlla yóbboo ca ka nga xam ne yéen ñaar yéen yàlla dëppali seen rawxaan wala ci seetalee wax la ci lu leer nañ dara du ko tegg dara du ko dindi macha allah kon nit ku nekk rek lépp loo mën a dugg war nga dem xooli ba xam ndax lii war nga see mën a seetluñ léegi nag seet ba nga xam ne islam da ko araama nee naa la islam nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci addis bu wér boo xam ne boo dem Sahih Bukhari da nga ko fekk boo demoon si Saadatul Muttaqin Ihya Ulumuddin da nga ko gis nee naa la ñun dañoo jàng ñëw toog newu jiwindéelu jàng dañoo jàng yaa ngi comprendre baax la dem fu ne ci àddina bi yonent dafa wax mu ne laysa minna man tayara aw tuyra lahu aw saxara aw suhira lahu aw sakkaana aw sukkina lahu mu ne yii ñu koy def bokkuñ ci man mooy ban ak ban kii njabar ak ku koy njabarloo kii naawal picc ku koy naawloo ak kii def xeeti njabar yi ku koy njabarloo kon ñii la yonti wax na ñii bokkuñ ci man waaye nag lépp lu tegu ci kaw diine tegu ci kaw sunna nekk na loo xam ne alhamdulilah rabbi yonti bi nangu na ko waaye nag seet dafa nekk milieu boo xam ne milieu bu doy waar milieu bu sensible bëri ñu ko wat nag mën nañoo seet loolu la amul lu ma la ci leer loo ci la solo macha allah kaddu gi leer na waaye sëñ bi tamit ginnaaw bu ñu jógee ci wàllum seet ñaan ci li nga xamante ni moom mooy këyit ak saraxi këyit loolu naka nga koy defee yow nga xamante ni yow ku ne bàkki ñi ngi lay bàkkee borom Sénégal Dubaay dëgg la waaw xam nga rasul biir Alxuraan lépp loo gis dafa Alxuraan mu ne sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran gannaaw métti bu ne yomb moo ci loolu Alxuraan wax dëgg la so talaax am na fa mu ngi ci yeneen saar yu bëri ci Alxuraan gis nga këyit dañu wax ne bépp mbir moo wuti na sa yaram neex dëgg la ba tey moo am ñaari point nit dana bëgg a tukki fekk tukki jigul ko dëgg la nit dana toog fekk Sénégal fekk wërsëga mu ngi fii nit dana dem fekk alhamdulilah rabbi nit dem fekk wërsëga mu ngi foofu waaye képp koo xam ne da nga bëgg a tukki ci wàllum kayit waaw mbir mu nekk da nga koy def avant après maanaam mbir bala ngaa tukki da ngay ñaanlu avant sa yaram neex parce que visa dafa nekk loo xamante ni du nekk lu ñu jaay lu ñuy maye la dëgg la lu ñuy maye nag ko am chance yaa si mën a jot waaw dëgg la borom chance nag il faut nga am chance wala nga ànd ko am xaas dëgg la nga am ñaan am yoo àndal nga xam ne boo demee ci wàllum kayit lépp lu ci bëgg yàlla da lay dimbal alhamdulilah rabbil alamin bu dee ci côté boobu na ñun ku ne xam nañu ci lépp loo xam da nga ko bëgg mu jëm ci wàllum kayit wala nga wàllum tukki moo xam fii ci biir réew wala ci bitim réew buñ ci jëflante te yow ak la ñuy jëflante yow ci baatin def ko nañ ko war defee insha allahu rabbi ci kàttan yàlla bépp ambassade ba moo dugg alhamdulilah yàlla na si mën ndam loolu alhamdulilah rabbi alamin macha allah dañuy wax ku nar tukki sax du xamante ñun waaye képp ku xamante ñun ci wàllum tukki moo xam ci mbiri baatin loo xam ne wàllum visa moo la tax a jóg waaw insha allahu rabbi bu la ci defalee ñaan alhamdulilah rabbi alamin da ngay am visa comme nu nga ko bëggee loolu moom ñëpp xam ne ci alhamdulilah rabbi alamin macha allah kon alhamdulilah côté boobu moom côté visa moom képp ku bëgg a tukki kayit tëla ak foo mën a dem ñu ne yow tukki jigul wala nangam ak nangam daneen xool avant tout ba xam ndax yow tukki jig naam jig ba tey naa la wax benn cherche bu na foo ci biir nit dana bëgg dem Italie fekk wërsëgam new Italie rawaxaan Italie méngoo woon bu leen wut visa Italie fukki at du ko am allah ala kulli al dem Italie fekk nit France mooy sa mbir wala Italie wala Espagne wala feneen ak feneen loolu lu ay sew yu ni war a xam la yoo xamante ni loolu seet a koy wane ñun la yow sëñ bi nga yaa ngi jëm barab sàngam foofu du sa dëkk de ñun laa nga ne yow dëkk sàngam boo wutee visa day yomb day seet insha allah dama dëkk sàngam bu ko defee nga ne sëñ bi ñu defal ci ay ñaan yoo xam ne booy taxaw ci ambassade bi dañu lay may visa nga dem comme nu nga ko bëggee insha allah bismillahi taala macha allah kon côté bu alhamdulilah rabbil alamin macha allah macha allah waaye sëñ bi ginnaaw këyit waaye ginnaaw ñaan yàlla it sarax ci wàllum sarax sarax lan la sarax mën ci doomu aadama waaw xam nga sarax dafa nekk loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci alxuraan wax na alxuraan nee na xus min awwalihim sadaqatu tayrin wa tusakki wa salla bihim inna salataka sakunullah wallahu waasiun alim li alxuraan na ko wax yàlla mu ne jël leen ni seen alal ngeen def ko sarax mu ñeel seen i mbir laabal seen i mbir maanaam mbir dafa nekk loo xam ne dañu sarax day fànq day guddal fan waaw loolu addis wélu bu ñuy jàngal ne nit moo nag gàtt fan sax muy saraxe ba fanam gudd kon xam nga kon sëñ bi lu dina doon wallaay dëgg kon nag ku nekk ak koo mën a doon mën nga waral di saraxe ngir mu nekk loo xam ne dafa nekk lu baax ba tey alxuraan wax na ne
mathalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali abba anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu man yashaa. macha allah yàlla mu ne ña nga xam ne dañuy jël seen alal di ko joxe ngir yàlla. joxe ngir yàlla mooy sarax. waaw yàlla mu ne bépp mbir muñ joxe. mu ngi mel ne yow mu def benn pepp man yàlla maa koy ful ba muy juróom-ñaari pepp wala téeméeri pepp ba mu yàlla sa mu ne doo du ma ko def téeméer man maa koy def man yàlla comme nu ma neexee. kon nag képp kuy saraxe sa wërsëg day yokk sa mbir day gën a leer sa mbir day gën a baax ba xam am na ñoo xam ne mos ñoo toog sëriñ na ko ñaanal ma saraxe rek waaw mais loolu il faut nga seet xam ne buntu bu leer boo xam ne la day bi bépp gàllankoor bépp jafe-jafe macha allah mais léegi ni koy dem ci mën a sëñ man du ma takk du ma sangu te moo dàq saraxa koy gis parce que dafa nekk loo xam ne da nga koy jël jox ko jaamu yàlla jox ko miskin te am na ñoo xam ne buñu lekk sa ñàkk dootoo ñàkk de lii man maa la ko xalaay sarax dafa nekk loo xam ne sarax dafa nekk lu baax loo xam ne alxuraan wax ne ko nee na xus min awaalim sadaqa la alxuraan wax jël leen ci alal ngeen def ko sarax ñeel leen yaa ngi dégg yaa ngi dégg boo waxaat ci alxuraan ne comme li wax sa aaya bu wax sànq léegi ne masal lazina yunfiquuna awaalim fi sabilillah yàlla day misaal ñi nga xam ne ñi ngi jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla nii ak nii ak nii ak nii fa la yàlla jëw moom kon nag képp ku man ngay faral di saraxe dafa nekk lu baax waaye am na ñu xam seen sarax parce que dañoo wax ne sarax nit da ngay xam sarax sarax mooy il faut nga xam sa rawaxaan xam sa tabiya xam ne lii moo baax ci man su ma saraxee alhamdulilah lii mooy gën ci man dëgg la ba ci sarax seet moo koy wane seet mooy wane ni diw mi rasul mi kat lii la war di saxoo pour ay mbiram dox effectivement tey am na si ñoo xamee tey maanaam sarax tey seen mbir il faut ñu xam sama rawaxaan lii la bëgg yàlla ku ne daf la bindee boole rawaxaan bi ànd ak yow dëgg la tey mën nga di waral di saraxee ñam fekk yow saraxee ñam du sa mbir mën nga di faral saraxee loo xamante ni ay fruits la fekk fruits du sa mbir am na ñoo xamante ni jënd ay neexal ay kilifa moo baax si ñoom am na ñoo xam ne neexal ay xale moo baax si ñoom kon nag ku nekk il faut nga xam sa tabien sa biddiw xool suuf bu nekkee suuf nga bu nekkee ndox nga bu nekkee maaye wala turaabi mooy comme yaa ngi dégg mën a xam ne man lii laa mën a saraxe lii moo baax ci man lii laa mën a saraxe lii moo gën ci yow insha allahu bi isnillahi taala boo ko sarax da nga gis ne abba an alhamdulilah rabbi sa buntu yëpp day ibbeeku sa buntu yëpp alhamdulilah tawfiq macha allah comprendre nga kon ni ku nekk rek war nga xam lan mooy sa sarax nga mën di ko sarax te sarax dafa nekk loo xam ne moog ñaan sax mën laa wax ne am na bokk jaxasoo nañ waaye gannaaw ñaan nee na am na ñoo xam duñ ñaan te dañuy saraxe parce que Alxuraan na ko wax nee na jël leen si àll ngeen nekk loo xam di ko saraxe kon nag digal naa kenn ku nekk bépp mbir mooy duggati avant tout demal jël loo mën a xam sa xel daj na ko bu dee xamoo sa sarax utal loo xam ne da nga ko neexal ay miskin ay jirim nga def ko insha allah bi isnillahi taala yàlla dana la dimbali insha allah Alxuraan dafa nekk loo sarax dafa nekk lu baax la sa macha allah niñ koy bàkkee morom Sénégal Dubaï ndax yaakaar naa ne dafi preuve moo tax nit ñi tuddee la Sénégal Dubaï macha allah loolu li la ko may mooy xam li nga xamante ne nii moom mooy saraxu doomu aadama sëñ bi nag balaa ñuy daal wax benn affaire daal wax oustaz dafa seeri sarax man nag sarax du may génnee sarax yu daw de parce que sa rawaxaan laay jël tàggat ko xam li mu bëgg xam li nga xamante ni moo baax si yow nga loolu ngay sarax sarax yoo xamante ni man du ma saraxe xale yi de kon ma jënd ñaari sonde rek ñaari guru jox nit déedéet maay sarax yi foor laay sarax macha allah bëri xam nañ loolu man sama macha allah kon daal rawxaan balaa nga koy mën a jëfloo muy jëf ci rawxaan faaw nga sarax bu diis il faut nga xam rasul mii lan mooy rawxaan lan lu rawxaanam bëgg nga tàggat rawxaan mun la defal li ba say mbir xëy leer man insha allah rabbi ci noonu laay liggéey dégg nga du ma sarax ay ñaari sonde rek ñaari guru déedéet macha allah macha allah man du ma saraxee noonu sarax foor yu am dool laay def wallaay oustaz maay sarax mi dafa tàng de waaye nag alhamdulilah waaye nag lëm tàng alhamdulilah fii mujj daal mooy sant yàlla macha allah incha allah macha allah kii ngeen di gis nag moom la Sénégal gi yëpp di bàkkee borom Sénégal Dubaï ndax yaakaar naa ne bëri na ay kàngam yu ngeen di dégg fii nii ci réew mi amoon nañ problème mu dugg fee nga xamante ni moom mooy Dubaï waaye ba mu jëflanteeg ñoom macha allah la seen yoon yomb fa li nga xamante ne ni moom mooy Dubaï waaye ci yeneen i réew nag parce que boo gisee ñu ne Dubaï dañ ko bàkkee waaye yeneen i réew it foor loolu mooy fooram waaye sëñ bi tey si li nga xamante ne ni moom mooy sa wàllum jaaro yi ngay defar wàllum jaaro man bëggoon naa xam lan mooy jaaro waaw xam nga jaaro wax naa si wax benn mbir ba moom ma seet si dama ko wax kër ga fële man daal dafa nekk loo xam ne jaaro ku ne am nga jaara booy takk ñi am nañ seen këloo ñi am nañ seen per dëgg la waaye naa la mos naa si wax benn góor gu baax mos nga dégg waxam ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm yokku leer sa Samba Diallo waaw nee na jaaro kenn du ko takk di ñàkk dëgg la waaye na rasul ban jaaro ngay takk est-ce que dafa wax da nga dem jënd jaaro takk sa loxo wala ngay dem ci ku mel ni kii mu defaral ma jaaro nga takk sa loxo déedéet waaye nag ban jaaro nga war a takk pour nga xam ne doo ñàkk ban mbir nga war a takk moo xam dafa nekk fayruus wala dafa nekk jaaro xaqiq wala jaaro bu mën a doon te gis nga nit léegi mu ngi sànku ci bëri dëgg la parce que nit day jël jaaro boo xam ne wala adat turam xamoon ndax masriqi wala maghribi nga dem jël jaaro boo xam du sa mbir da nga takk ba déwén doo am dara waaye nit ku nekk il faut nga am borom baatin borom ku xam mbiri leer waaw xool sa rawxaan xool sa tabee xool ban mbir moo baax ci yow mu defal la jaaro boo xam ne ak la muy àndat insha allah bi isnillahi taala boo ko takkee lépp loo yóotu yàlla dana ko jàppandal lépp loo yóotu yàlla dana dimbali insha allah bi isnillahi taala jaar nañu ci liggéey ci aaya fasanti ko Alxuraan dafa wax ne ci Alxuraan wa azzina fi naasi bil hajji yaatuka rijala wa ala kulli da'mir yaatin min kulli fajjin amiqin lu dañ ciy defal jaaro yoo xamante alhamdulilah tabarak ñu bëri xam nañ ci beneen bi mooy inna haadha rizqunaa ma'luumun min fadil yooyu dafa nekk mbir yoo xam ne dañ ciy defal jaaro yoo xam ne képp ku ko takk
man rasul su ma jaaroo képp ku ko takk nga dugg ci mbir mu dëgër wala nga dem uti dara sottiwul wala nga dem dugg ci mbir wala nga wax ci fay ñu lay xeeb xamal na jaaro bi mu kon ca ko sama jaaro waaye jaaro bi may jox kay tabarakallahu képp ku ko mën a yor macha allah lépp loo dugg mu sotti allahu akbar xam nga mbir dafa am loo xam ni il faut jar na leeral waaw du jaara ba moo lay may waaye la lay may mën naa jaata jaaroo ba dëgg la Alxuraan dafa wax ne man lam yaskuru naas laa yaskuru laa ku sant nit doo sant yàlla doo sant yàlla dëgg la parce que yàlla du wàcc mukk na rasul am déedéet da lay jël say mbir jaarale ko ci jaam dëgg la te mbir mu nekk yàlla dafa am mbir mu ko jaarale pour nga mën sa jot loolu mooy sabab bi comprendre nga waaw gis nga fu mu toll yow yàlla lay wërsëgal yàlla lay defal lépp mais boo xëyante du lekkoo dara nga xëy naan yàlla baax ah du baax ci yow de du baax kay foog nga dem def ay sabab yàlla mën la dimbali wallaay dëgg lii mooy mbiri doomu aadama lii mooy mbiri nit kon nag jaara man rasul képp koo xam ne liggéeyal naa la jaaro muy aqiqa wala fayrus ma xool sa rawxaan xool sa tabiyan defar la ko bi isnillahi tabaraka wa taala kenn mën la am teranga ci kaw suuf bi isnillahi taala waaye nag wax ma ngay xëy tëdd de booy góorgu yàlla mën la dimbali insha allah bi isnillahi taala macha allah laay ma ci nopp xale yi ndaw di naan ci laa jëm macha allah sëñ bi li nga xamante ne nii moom mooy jaaro yow yaay fooram waaye sëñ bi nag da ngaa bëri ay foor macha allah am na tamit lenn lu ñu wax nopp dëgg la muy képp koo xam ne da nga bëgg diw di topp sa ginnaaw di daw dëgg la nga defal ko sëñ bi ñëwal ma ci sa nopp yi nga xamante ne nii mu ngi lëmbee Sénégal ba Sénégal gi yëpp fu ñu tourné di wax say nopp xam nga rasul boo ne ma nopp danaa ci sawar tontu waaye lu tax ay parfois du ma sawar tontu mooy dafa bëri ñoo xam ne dañuy mbubboo nopp te mën nopp dëgg la dëkk bi bëri na xale yu ndaw toog naan nopp te xamul luy nopp macha allah gis nga nit nopp amul ku yàlla bind ci kaw suuf boo xam ne bu nekkee banañ xel nopp la te mënuñu laa nopp dëgg la moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen nag laa la wan a wax ak ku mu mën a doon te nopp dafa nekk loo xam ne gis nga li ma ci liggéey comme wala ay mbir nga xool mais comme kii la bëgguma Sénégal waaw baax li mu la wax waaye képp kuñ jëflante ci wàllum nopp bi isnillahi tabaaraka dama sama nopp ñetti fan la jooni jooni la nekkal ku la neex takkal lu la neex foo mën a jaar bu ndaw si ñëwee si man ma jàpp la allah foo mën a jaar bu góor sëñ bi ñëwee ci mën ma jàpp la lii ma maa la ko wax macha allah ci lu gaaw laa koy defal lu yomb te facile bër na dafa nekk foo xam ne léegi dafa yàqu ñëpp naan nopp te xamul nopp waaw yaa ngi dégg amul ku yàlla bind koo xam ne insha allahu rabbi boo ñëwee te nopp ma te duma dama la jàpp macha allah maa la ko wax nopp kuñ ci tee dañu lay jàpp loolu ma maa la ko insha allah rabbi macha allah boo gisee gars yi parfois naan oustaz wala cheikh borom xalima gi dafa mën a nopp fii laay jaar ak ñoom ku ñëw man la diw laa bëgg na ma la ci ban anam nga koy nopp nga wax ma noo ko bëggee insha allahu bi isnillahi taala ma nopp ko ci ñetti fan lépp sotti nopp moom gisuma ku mu ci ta léegi nopp waaw dafa am nopp dafa am waaye pour di liggéeyee ci benn place pour bëgg sa patron jox la bopp loolu nopp la tudd wala mooy noot waaw nopp dafa am noot am nopp ak nopp xam nga noot dafa dem ci mbir moo xam day mel ni mbiru liggéey nit ki yow rasul mën naa la noot lépp loo am da nga may jox loo xam da nga may wax ma ngay def loo xam ne du sa sago tayoo ko dëgg la mu nekk loo xam ne dama laa noot ci sama bopp loolu du nopp nopp nag mooy nit ki def loo xam ne ànd ak cofeel ànd ak mbëggeel loolu mooy nopp léegi nag noot mooy di liggéey ci bara wala nga gis ni koo xam ne bëgg nga koo noot ay mbiram tëj ay mbiram gàllankoor ay mbiram ba muy def loo xam ne du sagoom tay ko da nga koo noot ci loo xam ne tayu ko nopp nag da nga def loo xamante ni seen diggante yi ñaar a tax neex ba loo bëgg alhamdulilahi rabbil alamin lii mooy nopp macha allah danaa la wax ci nopp nee naa la xale yu ndaw naan nopp te xamul nu ñu noobee waaw te mënuñoo nopp waaw di lekk xaalis ni ñu naan nopp te xamul nu ñu noobee dëgg la Alxuraan dafa wax ne wa allafa bayna xulubihim law anfaqat maa fil ardi jamian maa allafa bayna xulubihim walakin allah allafa baynahum innahu azizun hakim gis nga aay boobu sëñ bi ku demal xool yàlla mu ne bu ngeen daje woon di dëppale xol nit mën leen ko waaye man yàlla su ma daje woon dëppale ñaari xol ni man yàlla maa ko man te maa ki am kàttan ay boobu képp koo xam ne da nga bëggoon nopp nit fa la ñuy jaar ak la muy àndat koo mën a doon bu ñu ko nobbee loo ko wax mu topp bu dee góor bu lu soxna si wax nga ne waaw bu dee jigéen lu sëñ bi wax nga ne waaw lii man maa la ko wax loolu moom amul sa xel ñaar macha allah loolu moom boo laajee borom xel mi wala Sénégal Dubaay xam nañu nopp ñoo ko dàq ci réew macha allah lii moom maa la ko insha allah macha allah kii nag moom mooy borom xalima gi bu ngeen ko déggee nii muy waxee ndax xam-xam bu ko nit di wax da ngay sentir ne kii mu ngi xam li muy wax lu mu maîtriser la macha allah sëñ bi waaye nag ginnaaw bu ñu jógee ci noot ci noob ak noot dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy wàllum xalwatu n'importe qui lañ koy defal wala xalwatu ban circonstance mooy taxaw ba nit mën a defal dañ ki xalwatu waaw xam nga xalwa dafa nekk loo xam rasul mën naa la wax ne dafa nekk ñaanu jooni jooni parce que xalwa tey boo dëjee xalwa di am looy ñaan fekk sotti doo génn waaye nag ban xalwa ngay dugg xalwa ñaari fan wala ñetti fan wala weer wala un mois wala lu ma doon yaa ngi dégg mais xalwa nag man samay xalwa du n'importe qui laay dugal xalwa danaay dugg xalwa nag comme tey man rasul mu ñëw ne la sëñ bi waaye man dama bëgg nga dugal ma xalwa waaye ay million du ma dugal xalwa maa la wax lii yaa ngi dégg parce que xalwa la muy laaj bëgg ñu lay wanaan sëñ ñu la dugal xalwa ñu ngay nelaw yàgg na wallaay waaw boo leen joxoon 50 000 nelaw nañ boo leen joxoon 1 million nelaw nañ xalwa da ngay toog
waaye nag parce que fa mbiri baat du lu ñuy wax dëgg la dugg aaji xëlwaay nit ki téye aajoom def la nga def ba mu sotti alhamdulilah rabbil alamin macha allah ñun xëlwa képp koo xam ne dañ see jëflante yow da nga woon alhamdulilah rabbil alamin macha allah dégg naa am na waajoo xam ne dafa joxoon sëriñ bi xaalisam pour sëriñ bi dugal ko xalwatu nee na estati bu mu dugal rek sëñ bee koy njëkk a liir waaw xam nga ne kooku moom duggul xalwa macha allah borom xalimba gi kii nag moom wax dëgg yàlla macha allah lépp lu muy wax du ko maîtriser waaye nag duñ génn ci xalwa duñ fa mus a génn ndax xalwa bëgg naa ñu leeral ban maanaam ban nit ki ban aajoom mooy war a mën a tax mu nga dugal ko xalwatu yow waaw bëri na sëñ bi rasul aajo yi dugal xalwa bëri na tey fu mu toon tey sans dépassé aajo bi nga bëgg rek tey am na benn aajo bu lay ñor tey masalan mu ngi mel tey nga dama bëggoon dem Amérique wala dama bëggoon dem nanga wala dafa am benn société mu bëgg liggéey wala dama am si jafe-jafe yu métti wala dafa am ci lu ma nekk mën naa dugal fatu xalwa bëri na yoon loolu moom si kàttani yàlla ak mbaaxam bépp aajo ba mu ne tam tëcc bopp bu ñuy xoolee say mbir xam ne lii xalwa moo ci aaju bu ñu la dëggulee xalwa alhamdulilah rabbi da nga sant yàlla baax macha allah kon léegi man su ma bëggee comprendre yow yaay borom këyit yaay borom visa yi yaay borom jaaro bi yaay borom xalwayt borom kàttan gi tamit kàttan gi tam dinañ si ñëw dañ koy beral léegi loolu noonu pour nga tëb defaral nit ki jaaro wala nga tëb dugal nit ki xalwat wala nga tëb defal nit saraxam loolu da nga koy seet wala waaw non da nga koy seet waaw dégg ma la Alxuraan nee na